وجب حمد الخالق الرحمن yéen a ko doon laaj agsi na daaray laxasaay di boutique en ligne bi leen yombal lépp lu ngeen soxla ci melokaanu murid saadix lu si mel ni ay baay laat baay soxay bu turki njaareem wala mayluus wala ay mbaxana murid yu rafet wala ay tisinaat yu rafet lépp lu ngeen bëgg day disponible ci daaray laxasaay yemul ci loolu day jaayaale lépp lu jëm ci laxasaayu baay faal ak yu yaay faal ay mbaxana murid yu rafet ay dàll ngaay wala ay dàll der wala maxtum wala parfum yu neex même yow mi nga xam ne dangaa yor sa tisi bëgg ñu ñawal la ko boo ñëwee dañ la koy ñawal ci prix yu xéewale ci ñaw bu set ci ñaw bu rafet daaray laxasaay bàyyiwul dara lu jëm ci murid saadiya yéen ñi bëgg di sañse lu rafet te murite tàmmul leen boutique en ligne bu daaray laxasaay lépp lu ngeen soxla ci accessoire de murid saadiya di ngeen ko fay am tàmmu leen daaray laxasaay ci seeni programme muy taaral seen bis ci ay sañse yu murite yéen ñi soxla adresse bi daaray laxasaay Dakar la en face police Grand Yoff bu ngeen ñëwee ba foofu taxaw woote si numéro yi fépp fu ngeen nekk ñu jël si leen dalal leen jaay leen lépp lu ngeen soxla ci accessoire de mouride pour yéen ñi bëgg a réserver seeni commande mën ngeen a jaaree ci numéro yii 78 377 62 42 wala 76 274 64 13 kon waa réew mi daaray laxasaay yéen la fi nekkal ak daaray laxasaay sañseel na murite daaru mën an tàmbale waaye li war loolu mën a la ñaari hectare daaru alim mu ëpp mooy ñaari hectares yi des foofu la ko sëñ bi yóbbu foofu la ko sëñ bi mottale mooy Abdou Diouf mooy côté Daaru Salaam Burki Barke beeg yooyu noonu loolu moo waral mën a la 47 000 hectares la waaye nag xel comme si baati jagleelu Serigne Saliou waaye ci zahir nag Serigne Saliou moo ko sàkku si Abdou Diouf si nguur gi waaye Sëñ Abdou Lahad la ko jaarale moo waral bi ñu sotti si loxo Sëñ Abdou Lahad la sottee Serigne Gora Fall moom mi ngi wax naan am na ab bis Sëñ Abdou Lahad dawal oto bi ba si côté saw ji mooy côté Darou Salam Burki Barka bi waaw foofu la Sëñ Abdou Lahad demoon doon fa barkeelu si Xelkom mooy leen sàllahu de bisa ngi ñëw borom bi excès ñu xam ne fii nii mooy Xelkom te fii nii fa lañ mën a liggéeyalee Serigne Touba ba am ngërëmal Serigne Touba maanaam si jëmmi jamono daara jooju rek Xelkom rek lañ mën a liggéey Serigne Touba ba am ngërëmal Serigne Touba liggéey Serigne Touba nag bëri na façon waaye Xelkom day lenn ci mbiru Serigne Touba yi suñu faal daal mën nañu wax ne Xelkom jagle la mën nañu wax ne bëgg-bëgg Serigne Saliou. macha allah boo gisee bi ko Abdou Diouf joxee hectare yooyu Serigne Saliou bëri woon na ay coow trop. bu ko defee la ma waraloon. waaw bëri woon na coow ndax li waral coow loolu noonu Abdou Diouf ba mu kiwee nasaraan si doon nañ si jéem a teg loxo waaye Abdou Diouf dafa dem ba Nations Unies fi ñuy wax Nations Unies de France ba ko nasaraan yi laajee lu waral nga jël suuf si yëpp jox ko benn jëmm dane ki ma koy jox xam naa ko ndax xam naa doyoo ko lu dul bay te dañ na bay ak sàmm ak yeneen mooy développé réew te Serigne Saliou loolu moo waral maanaam daara ji loolu lay wund daal muy bay jàng ak sàmm. macha allah am na solo trop macha allah bu ko defee suñu deuxième question mooy lan mooy njëriñu Xelkom si biir Sénégal. waaw njëriñ Xelkom ci biir Sénégal mooy léegi li ma la wax rek mooy développement réew loolu mooy njëriñu Xelkom ndax boo déggee baat bi dañ na xel ak kom te Serigne Saliou képp ku mu yar ba bàyyi la boo génnee mën nga jiitam réew waaw ci fànn yi li ma la ko mën a firndelee mooy Serigne Saliou daaraam yi fukki daaree juróomi ni mu ko wundee jëwriñ dafa am jëwriñ daara si biir jëwriñ daara dafa am jëwriñ tool
si biir jëwriñ tool yi itam am na jëwriñ néeg yi nga xamante ni ñoo yor wàllu nag yeeg yooyu noonu léegi si biir jëwriñ néeg yi am na topp jëwriñ am na bopp kayit am na topp bopp kayit te li wund loolu kenn ku nekk saa soo yeewoo maanaam xam nga li la war loolu rek dafa nekk ci biir defar Serigne Saliou loolu rek dafa nekk lu yéeme ci biir defaru Serigne Saliou. macha allah dëgg la macha allah. am na solo trop bu koy fekk boo dee maanaam boo doon Xelcom daal njaay dem ci biir Sénégal loolu la. waaw Xelcom moom gën na si ñuy jàppale gën a gën a am doole ci wàllum bay ci Xelcom si la bokk dama xoolee sax at li ñuy bay si gerte dugub yooyu yëpp dafa am na doole trop macha allah. waaw am na année boo xam ne sax su ma juumul li ñu suñu magi Serigne Saliou ne te am na année boo xam ne Xelcom a yoroon Sénégal. xam nga Xelcom boo xool da ngay jël baatu Serigne Touba bi mu naan saa naf si mbila dara bi mooy sa Xelcom moo nekk njëriñ tu am tak lor. te képp ku fa nekk ba jóge fa moom maanaam ni nga ko mën a findee mooy dëgg defar Serigne Saliou. te nag maanaam Serigne Saliou donga yi dañoo lott si waxtaanee moom. ndax sa lawre daanaka bu daan fotoog donga yi rek danaan baa kenn raxu leen ndax sa lawre ki la ko wax ne baa kenn raxu leen kooku ay waxam yëpp mënoo koo génne waaye Serigne Saliou daal day njëriñ tu am tak lor suñu Fall. macha allah am na solo trop bu ko defee ñëw suñu troisième question bi maanaam mooy tolluwaay Xelcom te muñ toll tolluwaay Xelcom maanaam Xelcom fi ko Serigne Saliou bàyyi ak fi ko Serigne Cheikh Saliou Mbacké indi tey ji ak njaboot Serigne Saliou bi tey ji loolu laa bëgg nga ñëw ma si. waaw dañuy wax Serigne Cheikh Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg loolu daan dëgg wér di ko ñaanal yàlla suñu borom yokku taxawaay ak mën-mënam jàmbaar dëgg ngi noonu dëgg Serigne Saliou mooy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou da ngay xool bi Serigne Saliou jëlee Xelcom def ko fukki daara ak juróom li ma la fàttee wax sax mooy fukki daara ak juróom yooyu saa su koy sanc jeesuñ la koy sance mooy 313 daara ju ma sanc si jeesuñ la ko sance muy 313 waaye bi Serigne Saliou indee fukki daara ak juróom ba noppi Serigne Cheikh Mbacké desee dolli waaye yeneen ñeenti daara nga xam ne kon Serigne Cheikh Mbacké liggéey suñ Tuubaa kalam rek la ko jëmale booy xool ñeenti daara yi bi ci njëkk am na daara ju ñuy wax daara yi bàyyi bu ma gaa yi dégg danañ xam bu baax daara yi bàyyi waaw waaye après la ko Serigne Cheikh Mbacké tuddee daaru Muhin ginnaaw gi si la sant daaru ñu wax daaru Shukur daaru Shukur jooju dafa am baatin bu rëy bi ci sax ndax tey daaru Shukur googu dégg na Serigne Saliou si mag ñi Serigne Saliou wax suñ góor jéem daan dawal Serigne Saliou nee na daaru Shukur googu noonu moo nekkoon daaru Xuddus gu njëkk gi